ni sartere mom la teural muy ñaar kem lu ko wessu ko wessu ñaar non la wax ñaar mom munu mako wessu du mako wessu te askaru senegal sax waru xala ben yon ko mom Macky Sall muna xat mu mom bes ñaari banda non la bëgg wax mudi lu yitel ñep waye ku je gi nga xamantene bokul ci waxtaan yi neena du nguur gi cote mo wara wax lan lañu wara waxtane Mamadou Diop de Croix moy secrétaire général bois JPADS lolu Ousmane Sey wax deglu nako mais lolou kep ko xamne ci ñi yëngu ci politique japp nga ne luñu wara waxtane la mais dañ ko wara waxtane du nekkul mais président Macky Sall mo naan li lañ koy waxtane leenu nuko waxtane non kon nak lolou luñu mëna waxtane la mais bala ngay yegg ci bala nga ne naam nefa parce que yeggaguñu sax ci waxtan far société civile bi ci walu bopam amna ci cadeau Alountine directeur bu Afrique de l'Ouest ak centre bu Amnesty International ne waxtan ci walu wowo jaru ko mandouté la du constitution rek mokoy rek mbanouté nga xamné tamit li nga xamné moy intérêt Sénégal intérêt peuple bi waxu peuple bi ak volonté nga respecté ko ñom di ci wax sax da tay indi kay ay confusion pour man da ngay indi ay confusion donc président mo wara lèr ci limuy wax ci limuy def ci troisième mandat ay ciow ay jafé jafé rek li indi ci réew yi ngir jéxal lepp nak Alountine wo wa CEDEAO ñu jël dogal ci walu wa lam la né bi pour mu baña am CEDEAO bu fekké né dañu bëgg am ben communauté bo xamné da fay am stabilité ben communauté bo xamné da fay am jàpp il faut que ñu génné directive ni ñaari banda la CEDEAO wax ni mom la réew yi di am loolu mom la li ñepp ñi nga xamné askanu CEDEAO loolu lañu bëgg mbirum mandat présidentiel bi bok na ci concertation yu